sukk ci bàmmeel di ñaan dem ci xabru boo xam ne dañ faa suul nit te ab xabru moom nit lañ fay suul ala kulli xaal tàmbaleel ci xabrub yonant muy ñi gën a baax ci nit ñi mooy yonantu yi wàccal saxaaba yi wàccal wàlliwu yàlla yi entre guillemets bu dee mën lañ leen tudde noonu wàlliwu yàlla yi demal ci sëriñ si xalif généraux yi kum manti doon rek kum manti doon mu faatu ñu gas xabru suul ko fa ak xabru boobee nun ko mën defaree daganut ci lislaam nit sukk fa di ñaan soxla daganut déedéet loolu dafa xaraam tifaakan ci diine te daa bokk ci mbir yi dogale sa ñaan ba yàlla du ko nangu. bismillahi rahmaani rahim wala udwana illa ala zalimin lii mu doon wax lépp de bu dee mas ngeen a seetaan film Kaboy yooyu nga xam ne buñ kiilee fi tane da nga dégg naan pisum peew lii mu doon wax lépp ay pisum peew képp la. bu loolu weesoo nag ma lay yëgal ne am na ay njaq yu baax ci fen yoo xam ne boo koy jëfandikoo kaas suba kaas ngoon xeeti fen yi yëpp dana dem ba dañ incha allah. ban majmuuc zawaa'id bu al-Haythami moo wax ne waan Ubaydillah ibn Abdillah ibn Utba qad ra'aytu Usaama ibn Zayd inda hujrati Aisha yad'u fa jaa'a Marwan fa asma'ahu kalaaman fa qaala Usaama amma inni sami'tu Rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna Allaha ta'aala yabghadu al-faahisha al-badhi'. Seydina Usaama ibn Zayd dugg na ci barab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma di fa ñaan te ab saxaabi yu la bokkoon ci ñi àndoon nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën laa xam sunna fuuf gën koo xam say sëriñ dugg na ci barab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fa ñaan yow nga taxaw fii nii dem ci barab sukk fa di ñaan dafa xaram te faaxan ci lislaam te daa bokk ci li tax ba sax ñaan kenn du ko nangu ndax da ngay tuumal saxaabi bii ni ak ñaan kenn du ko nangu kon suñu roxo ya bàyyil fan te demal ci Muwatta bu Imaam Malik ci riwaaya bi nga xam ne Muhammad ibn Hasan ash-Shaybani moo ko def moo wax ni anna ibn Umar kaana ida arada safaran aw xarima min safarin jaa xabra nabii sallallahu alayhi wa sallam fa salla alayhi wa daa thumma nsaraf mais Seydina Abdullah ibn Umar daan def saa yu masaana bëgg a tukki wala mu jóge ci ab tukki day dikk ci barabu Yonent bi sallam daal di koy nuyu bu noppee ñaan soxlaam daal di wàññeeku dem moo tax Muhammad wax ni hakada yanbaghi an yaf'alahu ida xadima al madina yati xabra nabii sallallahu alayhi wa sallam nga taxaw fi di fen naan barab di ñaan daa aram te faaxan te Seydina Abdullah ibn Umar di ab saxaabi yu gën la xam sunna gën koo xam ñi jàngal sa sëriñ di ko def nga taxaw fii di fen naan daa bokk ci li tax ba sax ñaan kenn du ko nangu kan moo la wax loolu. dellul ci Irshadu Salik bu Ibn Farxun mu wax ni wa'lam anna du'a inda qabri Abdillah ibn Ja'far min al mawaadi' al mashhurati bi istijabati du'a wa qad jaraba dhalik. nee na barab Seydina Abdullah ibn Ja'far bokk na ci barab yi nga xam ne siiw na ni ku fa ñaan sag ñaan des na ko nangu te loolu dañ koo defar ko di ko def nga ba tey nga taxaw fi di fen rek. dellul ci taarixu Baghdad bal Xatib al-Baghdadi mu jëlee ci Abul Fadl di Ubaydullah ibn Abdurrahman ibn Muhammad az-Zuhri mu ne sami'tu abi yaqul xabru Ma'ruf al-Karxi mujarrabun li qada'i al-hawaa'ij wa yuqaalu innahu man qara'a 'indahu 100 marra qul huwa Allahu ahad wa sa'ala Allaha ta'ala ma yurid qada Allahu lahu hajatahu. nee na barabu Seydina Ma'ruf al-Karxi barab la boo xam ne ñëpp xam nañ ne des na fa faje aajo nit su ko ba tàyyi ñaan ay soxlaam suñu borom fekk wax nañ sax ne képp ku fa jàng qul huwa Allahu ahad téeméeri yoon ñaan sa soxla suñu borom dana faj soxla soosi ba tey nga taxaw fi di fen rek. dellul ci Siyaru A'laami Nubala bu Imaam Dahabi di tarjama soxna Nafisatul Ilm wax ne wa qiila kaanat min as-saalihaati al-awaabid wa ad-du'aa'u mustajaabun 'inda qabrihaa. nee na moom ne bokk na ci soxna yu sell yu baax yi nga xam ne ay jaamkat yàlla lañ te bàmmeelam bokk na ci barab yi nga xam ne def na fa nangu ak ñaan teg ci ne bal wa 'inda qubuuri al-anbiyaa'i wa saalihiin ak bàmmeelam mboolem yonent yëpp ak mboolem gaa yu baax yi seen bàmmeel suñu borom dana fa nangu ak ñaan. ba tey ci siyar ci tarjama Abu Bakar Ahmad ibn Ali ibn Ahmad al-Hamadani ash-Shafi'i wax ne ma ra'aytu ahsana minhu wa ad-du'aa'u 'inda qabrihi mustajab. mësuma gis koo gën a taaru wala koo gën a rafet jikko te barabam bàmmeelam bokk na ci barab yi nga xam ne def na fa nangu ak ñaan ba tey nga taxaw fii di moroxa rek.
même boo dee woon ci Mir'atul Jinaan bu al-Yaafi'i kaa fekk mu saxal loolu wax ne wa du'aa inda qabrihi mustajab dellul ci Raf'ul Isra bu Ibnu Hajar al-Asqalaani ci tarjama Bakaar ibn Qutayba mu wax ni wa salla alayhi wa axiihi Muhammad ibn Hasan ibn Qutayba wa dufina bidraki al-Xaraafa wa du'aa inda qabrihi mustajab moom daa bokk ñi nga xam ne barab su borom dana fa nangu ak ñaan dellul ci Tabaqaatu Shaafi'iyyatul Kubra bu Taajuddin Subki ci tarjama Ibn Furak wax ni al-Malikiyyu al-madfuun xaarija baabi as-Saghiir bi Dimashq wa qabruhu zaahirun ma'ruufun bi istijaabati ad-du'aa indahu mooy barabam daa bokk ci ñi nga xam ne def na fa nangu ak ñaan ba tey nga continuer di barkal rek dellul ci al-Ghaaya bu Ibnul Jawzi bi muy tarjama al-imaam Shaafi'i dafa wax ni wa tuwuffiya bi Misra sanata 40 wa 200 wa dhalika min laylatil jumu'ati ba'da al-maghribi aakhir laylatin min Rajab wa dufina yawmal jumu'ati ba'da al-'asr wa qabruhu bi Qarafata Misra mashhuurun wa du'aa'u 'indahu mustajaabun nee na ñaan ci dem ci barab al-imaam Shaafi'i ñaan fa yàlla bokk na ci barab yi nga xam ne daañu fa nangu ak ñaan ma wax ni walamma zurtuhu qultu zurtu al-imaam Shaafi'i li anna dhalika naafi'i li anaala minhu shafaa'atan akrim bihi min Shaafi'i bay dee moom moo ko sadd ci ba mu demee ca barabu al-imaam Shaafi'i te nag da nga xaw a réere say sëriñ waaye boo leen xamoon sax li ngay wax doo ko wax ndax ba demoon ci al-Uquudu Durriya fi mën a xam Cheikh al-Islam Ibn Taymiyya bu Ibnu Abdul Haadi da nga fekk bayit yoo xam ne yéen da ngeen di ñaan ci barkeb Cheikh al-Islam Ibn Taymiyya te li ngeen di wax sax moo gën a garaaw ndax dafa waxoon ni ayaa matlaban xusnaahu min gayri mahlakin wa kam mahlakin saddal wara duna matlabi bi azmi taqi diini ahmada tuttuqa surufa zamanin bil qawaadixi murcibu wa fil jadbi nastasxil gamaama bi wajhihi fa tusbixu fi rawdin kanaadihi muxsibu nee nga bu ngeen nekk ci ay njàqare ci Ibn Taymiyya ngeen dem ci moom ngeen dem sàkku xetli ko te léegi fekk na moo faatu ci moom ngeen dem sàkku xetli ko bari moon sax ci Ar-Raddul Waafir day benn xisa bu gudd bari moon ci Ar-Raddul Waafir ci page 136 wax ngeen ni barabu Cheikh al-Islam Ibn Taymiyya suuf sax maanaam suufu Ibn Taymiyya barab ba bàmmeel Ibn Taymiyya suuf si day fecc ku wànneen loolu dafa gis say bët fekk nga wànneen daaw tane